Maxton Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Thank you.
jamono jiñu tollu ni nak am wir jafena lol ku nek ak lamiy jambat pharmacie al maktoum indi len ay solution yu gaaw yombu te disponible yow mi am ndoxum city yaram buy khassan yaram buy tang sa kawar di rouss say tank di xar gaawal gaaw jokko pharmacie al maktoum pharmacie al maktoum ay produits disponible partout au senegal yow mi amé hémorroïde mo xam interne wala externe fexel rek ba jot ci garabu pharmacie al maktoum même bu fekke ne sa bir da fay joy lu bari di yuxlu fort ba sax yow da ngay jaxlé gaawal rek jokko ak pharmacie al maktoum yow mi télé amé faiblesse sexuelle doxal nank dem ba ci pharmacie al maktoum solution bi fi la fekk bax pharmacie al maktoum ay produits disponible partout au senegal ak sax ci bitim rew bu dé yeen ñi nek senegal jokko len ak mam cheikh tidiane job numéro bi di 77 604 0771 bu dé yeen ñi nek ci douane italie jokko len ak el bachir faye numéro bi di +39 338 916 0390 bu dé yeen ñi nek ci douane espagne barcelone ak liko weur jokko len ak cheikh sadi numéro bi di +34 602 11 12 28 yeen ñu nekk ci douane France Paris ak liko weur wote len ci +33 744 75 08 39 yeen ñu nekk ci douane Angleterre wote len ci +44 77 22 08 89 57 yeen ñu nekk ci douane Maroc jokko len ak Cheikh Tidiane Sarr numéro bi di +212 681 289 672 li gëna neex nak ci pharmacie Al Maktoum moy indi nañ len ay savon yu bes tak ngir xex lepp lu jëm ci walum ndoxum city di defar sa tay ba mi ness ne si kon nak gaw len contacter pharmacie Al Maktoum ndax te kat wir gu yaram baxna ci doomi adama jarama pharmacie Al Maktoum Maktoum Prod n'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.